salaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seetaan Xarala Academy tey suñu tutoriel dañoo ñëw ci lu am solo li ko tax a jóg mooy yenn saa yi mën ngay dem fenn bëgg partager fi nga dëkk wala tamit yenn saa yi mën ngay dem fenn xamoo numéro fi nga war a dem maanaam ki lay guidé xamoo numéro pour woo ko téléphone. wala tamit wax na la koñ boo xamante ne xamoo ko mais yow mën nga lire maanaam mën nga ko recherche ci internet bi mais yenn saa yi recherche boobu day jël temps. mën nga recherche ba sonn doo gis dara léegi nag mu am benn solution boo xamante ni indil nañ leen ko tey te solution bi mi ngi sa loxo maanaam lu la jege la ci WhatsApp bi la nekk. léegi loolu naka lañ koy defee premièrement jël suñu menu dugg ci WhatsApp ok léegi comme par exemple maa kii nii ay xarit lañ ñu ngi waxtaan léegi mënu ma léegi partager fi nga dëkk maanaam foo nekk nii pour man mu mën fa ñëw xam nga loolu moo gën a gaaw léegi loolu naka nga koy defee pour nga partager ko bu gën a gaaw moom mu gis la voilà da ngay ñëw fii. touche bi ngay bës comme ñi nga xamante ne mise à jour nañ seen WhatsApp danañ ko gis nga bës fii localisation ok léegi boo ñëwee fii nii lii nii pour mu indi la tamit foog nga activer sa localisation comme fii foog nga activer ko voilà sinon boo ko activer wul rek boo bësee fii du ñëw voilà léegi man da lay indi la fi nga dëkk yëpp wala fi la gën a jege comme par exemple koñ yi ma dëkk ñi ngi nii mën nga bës fii nii comme envoyer votre position mooy fi nga nekk nii jamono ji ngay wax ak moom fi nga nekk moo nekk fii bu la neexee tamit comme nga def ko en direct comme bu dee da ngay dox comme par exemple moom mi ngi nekk Dakar yow yaa ngi nekk beneen dëkk yow yaa ngi sa oto di ñëw boobu moom bii moo gën a baax comme nga ni partager localisation en direct continue léegi moom foo toll rek da koy xam boo tollee Thiès da koy xam 50 da koy xam boo ñëwee ba ma xool Rufisque da koy xam boo ñëwee tamit ba Mbaaw mu xam ko voilà moo nekk bii bu la neexee 15 minutes 1 heure de temps 8 heures de temps lu la neex rek mën nga ko def mu nekk loo xamante ni lu pratique la voilà. mbokk yi doon seetaan Xarala Academy li moo nekkoon suñu tutoriel bu tey ma yaakaar ni jariñu ngeen bu baax di leen ñaanal kooru jàmm di leen wax bu la ñu fàtte si ñaan ba beneen yoon ci beneen tutoriel ngeen abonné ci chaîne bi daal koy partagé